Tamba di naan sangara barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ñu Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni moo ñu defar barki Sina Ousmane Noreyni loolu dafa ma laal jàmbaar Chogol borom daal Chogol dafa ne xale jeunesse ñu dem liggéey jaamu yàlla fonk seen ndey voilà ça man moom Oustaz nga baal ma de man sax waajur dara mu wàcc liggéey sama waajur bu jigéen bu mu tawat man dama ko doon sang ndeysaan barki Sina Ousmane Noreyni yàlla bu ko ci Sina Ousmane Noreyni ëllëg ma sama waajur bu jigéen sang rek maa ngi dégg nit yi di wax sa waajur bu góor bu jigéen sama yaay seeta barki Serigne Touba barki Serigne Touba ma sama yaay dafa doon tawat du ma dem xëy di liggéey dama koy jël dugal ko ci biir tuus sang ko bu mu set maanaam borom daal moo ñu ko jàngal xiisaan ak iman da ngay sangul da ngay sol xel yu neex nekk ànd nii waaw loolu la koy Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni wax woo jeex na kalaami naafiyan wa saafiyan ndeysaan woo jeex na kalaami naafiyan wa saafiyan ndeysaan waaw Serigne Touba moom nee na Sidna Mohamed bu ñëw lii si nii day teg Sidna Mohamed mu jóg ko si loolu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni moo ko wax Chogol ñi am 17 ans 18 ans waaye ñun dañuy tënk barke Serigne Touba Serigne Touba moo fi yónneen xool 7 tonnes 500 la bind xasida lépp jox ko yónnente bi ne may yow dama la jox sama xol jox sama ruu jox sama lépp mooy Serigne Touba maa ngi ziar ñëpp di bëgg ñëpp waaw di ziar ñu fi nekk nii fii yàlla ko yàlla yi amiin lu mu bëgg rek ci bàyyi yónnente bi salaahu amiin jërëjëf ziar soxna yëpp nekk si ginnaaw man dama kontaan waaw daaru yi moom jëm ku baax la ku baax la ñu bàyyi ci kanam incha allah ndeysaan président ñoo xam li ñu bëgg benn kàddu rek laa bëgg si jëmm Serigne Touba ngir yàlla gën dem Sorano incha allah day am Serigne Touba barke Seydina Muhammad Sorano la ñu bëgg dem barke Serigne Touba imam Sorano la ñu man tey mun naa yóbbu ay sikarkat xam naa leen bu baax a baax ay ñoom Mandiaye Fall xam naa Mandiaye Fall bu baax barke Serigne Touba waaw di day am vision di dem Sorano soxna yi waa di Sorano soxna Mohamed sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf dama lay wax benn affaire dama bëgg